bismillahi rahmaani rahim kon ñu dellu ci bind yi ñi fàttalante ak mbokki daara yi dongay maxdara yi dongay daara yëpp. bind bi nañu ci tàmbali mooy téere bi ñu wax alfiyatu ibnu malik. xam ngeen ne naxu téere yi bari na, am na ci téere yu gën a ndaw, waaye alfiya bi dafa bokk ci téere yi nga xam ne digg doomu na ca tasaaroo lool ci àdduna si. dañuy wax ne sax téere bu barkeel la, bi ko boroom taalifee defe naa bokk na ci téere yi ëppul leen sara luñ ko sara. téere bi junni bayit la comme li ngay déggee ci baatub alfiya bi ñu koy tudde, donte boroom téere bi sax day mel ne xulaasa la ko tudde. bu ngeen demee ba mu jeex axsa min al kaafiyatil xulaasa kama qtada nadman bila xasaasa, mooy sama téere bi nga xam ne mooy xulaasa, moom la moo gën a yem, moom la gën a peegale ci kaafiya téere bu Ibnu Malik taalifoon la, waaye xam naa daa xaw a gën a bari. Ibnu Malik ku bari xam-xam la, mook doomam jooju ñuy wax Badruddin tam bokk ci ñi sara téere bi. Ibnu Malik bari na taalif lool, bi nga tudd Muhammad ibnu Malik comme li mu wax ci commencement bi qaala Muhammadu huwa ibnu Maliki ahmadu rabbillah xayra maliki. Muhammad kon mooy turam dëgg-dëgg, Jamaaluddin Abu Abdullah Muhammad bun Abdullah bun Malik, bokk ci askanu Tay, dëkk ca Undulus. këram nag nekkoon Dimashq gi nga xam ne tey mooy ca Syrie, foofa la nekk ba génn fa àdduna ci fukki fan ak ñaar ci weeru baraxlu ci atum juróom-benn téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar. bi muy faatu mi nga am juróom-ñaar fukki at ak juróom. nekkoon ku bari xam-xam, yàlla bindal ko nangul ko bu baax a baax taalifam yi bii nga xamante ni mooy tey alfiyatu ibnu malik ca gën ko ca ma wax leen ne xulaasa la tudd. buntu bu njëkk bi kon mooy incha allahu taala ci lañ bëgg a dem. kalaamuna lafzun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun summa xarfun il kalim waaxiduhu kalimatun wal qawlu am wa kilmatun biha kalaamun qad yu am. Ibnu Malik lan la ñuy xamal ci ñaari bay di jiitu ci ci téereem bi mooy nee na kalaamuna lafzun mufidun kastaqim. li nga xam ne mooy kalaam ci ñun nuxaat yi, waxuma nag kalaam ci luxawi yoon yi, waxuma kalaam ci ñeneen, waaye kalaam ci nuxaat yi mooy lii may waaj wax loo xam ne sart yi daje na ci. lafzun mufidun, sart bu njëkk bi da nekk lafzu mooy kaddu goo xam ne day am lenn ci xarafi hijaiye yi mooy a ba ta sa, moo xam na ci am lenn ci xarafi hijaiye yi. kon waxuñ nag kalaam junju ak yu mel noonu, déedéet waxuñ nit yu mel yeneen lu dul kalaam, kon kaddu lay doon goo xam ne day làmboo lenn ci ay xarafi hijaiye. boole ci nee na mufidun na nekk lu am njariñ. am njariñ mooy lan? faida yaxsunu sukut alayha, nga xam ne wax joo xam ne da nga koy wax jublu ko moom dëgg-dëgg, nga xam ne man nga koo wax noppi ca da nga ko jariñoo, ki ko dégg dana ci mën a jariñoo. mu joxe ci misaal mu am solo moo xam ne mat naa jafe nag, mooy istaqim, na nga de am istiqaama, sax ci jub ci ragal yàlla. loolu kon mooy misaal mu am solo. xam nga istaqim fi'l amr la bu ànd ak faa'ilam dafa nëbbu, mooy yow mi nga xam ne moom lay waxal. jumla la, kàddu la gu génne ci gémmiñ, làmboo na leen ci xarafi hijaiya, am na njariñ it ndax mën nga koo wax ba noppi. kon nag bu fekkee dane lafzu baat lépp loo xamante ni amut lafzu cañ ko tuddee kalaam it na nga xam ne kalaam la ci lu xamee du kalaam ci naxwu. lu mel ne xatt mbind, lu mel ne ishaara junju ak yu mel noonu. xatt mbind, Aïcha radiallahu taala anha daana wax ne maa bayna di fatiyel mushafi kalaamullah. lu mel ne ishaara danañ ko tudde kalaam, waaye loolu ba tey taxut ñu naan kalaam la ci loo xamee du ci naxu. iza kallamatni bil uyunil fawatiri ak yu mel noonu. kalaam ci naxu yëpp loolu doxut ñu koy wax loolu, kon kalaam la ci luxa. bi mu ne kon loolu mooy lafzun mu fiidun itam buñ ko waxee baat yi nga xamante ni génn na ci gimiñ am ay xarafi hijaiya waaye amul njariñ génn na ci. lu mel na nga ne woon zaydun képp, zaydun amul njariñ. boo jekki-jekki ne xulaamu zaydin képpit amul njariñ, ndax xulaamu zaydin donte ñaari baat la waaye kenn mënu ko jariñoo. boo jekki-jekki woon naan asamaan si mi ngi ñu tiim, sama fawqanaa amul njariñ,
dëgg-dëgg nit mënoo ko wax rek noppi ndax ku nekk xam wala boog du njariñ lu bees du njariñ lu ñëpp xam la boo nit ki noonu ba tey ku doon nalaw jekki-jekki wax wala yu mel noonu dañ daan wax ne génn na ci ndax kiy wax ji day doon loo xam ne da nga koo jublu ca jariñ kiy wax ca kiy nalaw jublu te jariñ kenn kon loolu mooy kalaamunaa lafzun mufiidun kastaqim wasmun wa fi'lun humma xarfunil kalim bi mu waxee kalaam nag leeral nañu lan mooy kalim nee na mooy ismu ak fi'l ak xarf ñett yooyu boo ko boolee mooy kalim mooy ñett yëf yi rek boo ko boolee mooy kalim mën naa daje am njariñ mën naa daje bañ a am njariñ mën ngaa qaama xulaamu saydin ñetti baat la dégg nga mën ngaa wax mën naa ñàkk njariñ it in qaama saydun ak yu mel noonu ala kulli xaal ne nekk ñetti baat rek mooy li nga xamante ni moo ciy teel am na njariñ wala amul njariñ moo xam benn façon la ñetti ay isim kese la wala isim ak fi'l ak arfu wala wala ñu wuute ba tey ala kulli xaal na man ñetti yëf rek loolu rek la ci jublu loolu la bëgg a wax wasmun wa fi'lun summa xarfun alkalim kon loolu mooy kalim sàttuñ ci ak ab njariñ sàttuñ ci mu niroo nekk benn nekk ay isim kese wala isim ak fi'l ak xarf ak yu mel noonu moom nag dafa joxe misaal ni wasmun wa fi'lun summa xarfun alkalim waaye li mu jublu ci loolu rek mooy ñetti yëf mooy kalim isim ak fi'l ak xarf ñetti yëf yooyu nag moo xam benn xeet la wala du benn xeet sàttuñ ci it mun nga xam ne dafa war a nekk fokk fekk rek isim ak fi'l ak xarf déedéet loolu gën sàttu ko ci waaxiduhu kalimatun nee na kalaam wasmun fi'lun summa xarfun kalim nag nee na waaxiduhu kalimatun kon kalaam xam nga ñetti yëf lay doon ñetti yëf yooyu nag benn boo ci ber rek kalimatu lañ koy tuddee waaxiduhu kalimatun kon boo nee xaama xulaamu zaydin benn baat boo ci ber xaama xulaamu bu ci nekk xam ak zaydin bu ci nekk xamal ne kalimatu la boo nee in xaama zaydun ba tey niki noonu ñetti baat yu mën a doon rek boo ci ber par benn loolu kalimatu lañ ko tuddee waaxiduhu kalimatun wal qawlu am na nag leneen luñ tuddee xawlu mooy lan mooy lafzu boo xam ne day tekkale maanaam mu mën a doon rek mooy xawlu moo tax mu ne xawlu moo gën a matale nag lépp moo gën a matale kalaam ndax kalaam nee naa la wax ju am njariñ rek lay doon ca xawlu kenn sattu ko ci moo gën a matale kalimatu ndax kalimatu benn baat lay doon kese moo gën a matale kalim ndax kalim xam nga sart nañ ci ay sart ne la ñetti yëf lay doon xawlu lu mu mën a doon rek moo gën a matale ndax loo gis moom xawlu la ca mën naa bañ a nekk kalaam mën naa bañ a nekk kalimatu mën naa bañ a nekk kalim léeg-léegi moo tax mu ne wal xawlu mu tëjee ko nag wa kalimatun biha kalaamu xad yu am mu ne am na baat boo xamante ni kalimatun léeg-léeg def na ko wax ci luxa ba pare jublu ci kalaam loolu danay am lu mel ne kalimata yi shahada yi ngay faral di dégg kalimata yi shahada ku ne xam na ne loolu duy kalaam la ndax wax ju am njariñ la lu mel ne lii ci xadis asdaqu kalimatin qaalaha shaa'iru kalimatu labid ala kulli shay'in ma xala allah batilun wa kullu naimin la maxal tasailu ala kulli xadis bi def na ala kulli shay'in ma xala allah batilun rek ci la yam gis nga noonu xam nga kalimatu labid loolu kon kalaam la ndax wax ju am njariñ la waaye nag loolu foo ko déggee na nga xam ne ci luxa lañ ko tekkee waaye nekkul loo xamante ni ci istilaaxu naxwu la bayit wi nag am na solo waaye xaw naa nuru lu xaw a lëndam tuuti moo tax ibnu xaas yi wëlbati woon ko ibnu xaas yi ci kàngami naxwu yu magi la woon daana wax ne dane ibnu malik boo xoon ne waaxiduhu kalimatun wa qad yu am biha kalaamun lughatan wal qawlu am nee na loolu jàpp na ne moo gën a leer